bi coow la baree ba mu baree ci kawam teewul woon mi ngi tëgg ay soirée def tournée Europe am na sax way wu fi génnaat ginnaaw bi waaye mu bees bi ginnaaw bi la kii kon mi ngi doon am inspiration bi coow li ne tekk mu génn ne coow li daa bare lu waale yëg téye ngu ko wala tabbuk Yacine Fall Gueye def effet daa mel ni yéex nañoo soppi ministre bi xam nga Sénégal li ci doy waar boo demee ci àllu Mbuur bi tudduma kenn nag ay homme d'affaires ay magistrat ay ak ay membre du gouvernement wala ñenn ñoo fi amee tool fii seeni rans ak leneen di dem leen teeka fekkalante yooyu nag affinité yu mel noonu mën naa waral lu ne léegi Wally ba coow li jógee génnut wax daa mel ne ko yëgalul yaramam coow li ne tekk Wally jóg ne coow li nañ ma def mooy kan sax moom ba war a mën a àppal justice ne ko ñëwal justice kay moom seen tif nag ma leen di jaajëfal parce que nag bu amee benn branche justice buy dox sawaay xam nga ne seen tif la dañ waxante dëgg rek su amee benn branche boo xam ne mi ngi dox ci justice kooku seen tif la li ma wax nangu nga ko wala nangu woo ko naa bay Sénégal yi ñu wax te non maanaam seen tif xam nga ne mi ngi def liggéey bu am solo bu mucc ayib seen tif bu lay topp dalay topp garder la li ñuy wax en filature garder googu mu lay garder en filature di xool moom alal ji lay gëstu ba fu mu dem ba mu gëstoo waaw moom wax na ne du ma sàmba du ma demba moom nee na du am sàmba du am demba bu dara li xew daf koy yëg parce que mooy kon am na lu mu yëg loo yëgul ci biir wax ji man démb waxi ku tiit laa dégg ku tiit ak loo war a tiit ak jamono ya ngay toogee tiitoo lu xewoon lan moo xewoon jamono yi nga xamee ne tiitoo te jamono boobu nga doon bind di wax te jamono boobu lañ doon tudd sa tur di la coow fu nekk jamono yi kenn coowatu la kenn dégg nga jékki-jékki rek génn mel ni dañ ne la ku moom xar mi nga moom kay dafa def ku moom xar mi ba ñu fàttee mu ñëw ne mën a waaw léegi nag loolu nag fa la problème bi nekk gis nga dafa am benn aaya suñ borom bu muy wax dana yaa ayyuhan naas innaka kaadihun ila rabbika kathan fa mu laaxiihi ne ô homme toi qui t'enfonces vers ton Seigneur sans relâche tu le rencontreras dane la wuy ma yow mi yàkkamti di baj-baji bëgg a dem sa borom jarul yàkkamti da nga dajeeg moom waaye fii ci justice yi damay wax ne Wally yow mi yàkkamtee ñu dem ci justice wala ñu déglu la jarul toogal xaar rek bu mu la yàqal sa dara toogal sa toogaayu bébé comme ni nga defoon su waxtu wi jotee dees na la woo léegi nag fii nag kon da ngay gis ne foofu sax nga may mayaale ma tontu maas ak malal taala geeg Bouba Ndour dégg naa jëm bu ñuy wax ak naan justice beeg nangam ak nangam lu tax ñu jëlee fee ñëpp xamoon nañ perception bi ñu am ci Ousmane Diagne man sant ko gërëm ko laay wax ñun ñoo ko maanaam régime bi ci boppam ñoo ko tabboon mu gunge leen ku yor juróom ku yor ñett jox la benn ba kooku yéene na la gunge nañ ba fam ñu war a gunge waaye nag fii nag dañoo war a gaawal mën naa gaaw te baax gaaw te bon nag bu naree am na yéex waaye bu mënee gaaw te baax te problème bi mooy dañoo tàmbaliwul woon crime de sang yi fi amoon wala yooyu léegi nag bu Yacine Fall jëlee fonction rek ñu tabb ko jëlagut fonction sax kaa yi tàmbalee jëful mbaadu dañ leen di yaa kii daam d'affaire la de kii moo raw Mimi Touré xamoon keroog nee woon naa la Mimi Yacine ay Mimi benn lañ même rigueur Mimi nag da koo gën a éloquent te loolu du mbañ ndax yonent bu toll ni yonent yàlla Moussa wax naa la nettal naa la biram yàlla yónni na ko bi ko yàlla yónnee waxam dese naa set bi mu ko defee nga gis mu ñaan yàlla daal di yàlla bootal ko muy mbokkam ma Haaruna parce que li mu doon wax setu waxi Haaruna moo gën a set ndegam yonentu la ko suñ borom defal sàkk nag
koo xam ne la yonenti def loolu sàkkamtu wala koo xam ne homme politique nga wala femme politique mais li am solo mooy xam-xam bi mi ngi fi dëggu gi mi ngi fi jub gi mi ngi fi jubal gi mi ngi fi kon loolu wax ji te nag bëreetam mi ngi ñuy commencé di wan ne nar naa def résultat loolu moo ci nekk voilà. ñu bàyyi rek nga joxe li nga xam ne mooy sa dernier mot ak surtout Ousmane Sonko bi foofu nga xam ne mooy ñu bon boobu moom dama koy bàyyee gars yi parce que mënuma ci wax ndax Ousmane moom fi ñu toll nii matatuma ci moom seede parce que tellement dama am satisfaction ci moom lu muy waaj a def sax neex na ma maanaam yegg naa ak moom foo xam ne lim ma wax te gisaguma ko laa gën a gëm ci lim ma wax di ko ñaanal mook rakkam ju baax ji kilifaam président de la république yàlla gën a jubóole seen diggante teñ moytul ma saytaane rajim yi ak ñi nga xam ne ay chronomenteur yoo xam ne dajaloo seen plateau di def yëfu kii damaa déglu buuba tey ci suba ñu ànd déglu premier ministre mënu ko demaat bu ko neexoon tey yi ni 8 heures suba demee 8 heures du matin Ousmane Sonko du nekk premier ministre mais à la limite je me demande perception bi ñuy am de plus en plus si président de la république bi mooy est-ce que les actes qu'il pose ñu ngi ko koy ñun di ko attribuer ci suñu démarche naturelle spontanée ce qui me pose un grand problème parce que moo waat mooy jël décider xam nga moo tax jurisprudence su Samba Ndiaye boobu nekk lu am solo ndax Samba xëy na mën nañ ko reetaanloo. xam nga ñii dañuy wan jëmaluñu ci ñàkk ngor wax na ko président su ko neexoon suba premier ministre dootul nekk premier ministre waaw bu ko neexoon mais am nay conséquences parce que askan wi ñoo la fal ndax lim la joxoñ moom la askan wi doon topp yow nga bokkoon ci askan bi ko doon topp bëggoon mu fal moom mu xam ne mbir mi projet la du nit mu joxoñ la waaw moom lim la joxoñ ba ngeen nekk fi askan wi xam nga tey même maa ngi ko dégg mu naan manifestation bi nit ñi def mais manifestation bi askan wi moo ko def te Macky Sall ñàkk a yàgg a bañ a dégg li askan wi di wax moo taxoon mu doon am problème léegi bu askan yi génnee wax la ba mu tax yow nga xalaat ci xam ne Samba Ndiaye mi maanaam fal ko doon nga ko tabb am na ci loo xamul woon ci moom loo xam ne waxoon na ko loo xam ne bokkul woon ak éthique wala bokkul woon ak nangam nga tege di ko ban problème moo ci am. li Macky Sall doon nekk ngeen bëgg mooy koo xam ne yoonam ci li nit ñi xalaat moom di moment moom mu xalaat ko baax na wala bon na amu ci problème ndax ku mel noonu lañ bëgg ak président Diomaye boo xam ne maanaam fecci ko lëre loolu lañ bëgg ñoom dañoo bëggoon président Diomaye bu def ni Mobutu def Patrice Lumumba ñoom buñ ko amoon jël président Diomaye bu def ni nga xam ne moom la Blaise Compaoré def Thomas Sankara loolu nag bis bu ko président Diomaye defoon ba ci sëtam li nit ñiy jàpp ci moom mooy ka nga xam ne mooy Amadou Ahidjo naka Paul Biya def dañuy fàttaliku Amadou Ahidjo bi fii ñu denc ci armée lu Yoff Patrice Lumumba na ko Mobutu def wala Thomas Sankara na ko kee def kon président Diomaye bu ñu doon dem feek fee ci ngor giñ la sant ñii dañoo xam ne da ngaa gore de moo tax ñu bëgg nga gore de mais ndokk bi nga leen xamee ban problème lañ am ci président Diomaye waa président Diomaye moom la perception moom wax na ko moom waxal na ko ci biir même ñoom ñi noonu yi sax perception bi ñu am mooy Sonko lañ war a xas bu ñuy saaga Sonko la ñuy saaga mais président Diomaye moom amul problème ci mu def ba noppi gars yi gërëm Sonko amul boobu problème bàyyi leen ñu nit ñi yàlla bindee ñun nii moo baaxee ak ñun te seen i conséquences maanaam seen i tappale moo jur conséquences yi seen tappale mooy Macky Sall doon caaxaane nguur gi ngeen di toog seen i plateau di ko fen di dajale di def yu fi naaw seq di ko rafetalal ba tax tey ñu écarté candidature Ousmane Sonko looloo tax askan wi ñëw voteel président Diomaye jox ko 54%. lii conséquence li ngeen di def la nit nag mënoo ji kaani ba pare di góob banaana mënta nekk parce que wax ak xam nga daf ñuy reetaanloo dama la reelu reetaanloo yooyu yëpp mais loolu loo ko xeeb c'est un acte très fort et très symbolique buy wane lu bëri donc quand même réaménagement d'un gouvernement mais le nom du président est moins associé que celui du premier ministre c'est révélateur spontanément
ñun ñëpp bu ñuy wax dégg naa fi bu ma fiy déggee Ousmane Sonko 10 fois président Diomaye Faye benn laa kii donc man si je suis président je me dis ah bon attends moi je prends une décision mais la décision ne m'est pas attribuée nit ñi joxuñu ma ni man maa ko jël sur perception bu nit yi te loolu dafa am war nañu poser ay questions yu bëri waaw ba xaar rek ma eggali Abdourahmane waaw mais gis nga gars yi xam nga li ma la bëgg a wax mooy que président Diomaye moom sañse na toog na mu ngi toog si palais bi di signé mais bu coow amee ñu ne ko président yow moom taxawel na de waaje na c'est la perception que j'ai ce qui me pose man non ñu bëri xam nga lu tax Famara xam nga bi ngeen di wax xam nga li ci am mooy perception wu wala wax na ñoom ñiñ toog wala nangam ak yooyu et après dégg naa ñu bëgg a wax ba dem moo ne bàyyi leen ma gouverner mais premier ministre mooy chef du gouvernement bi Sonko moo koy doxal président lay rendre compte nit nag boo ko falee muy président de la République ñun ñu ko fal dañ ko bàyyi muy doxal waaye bu tabbee gouvernement bu tabbee premier ministre ba mooy gouverner di wax fii ak fii parce que après moom bu deful lu ko satisfaire moom moo am droit wu décret wu bu boobaa mu démettre Ousmane Sonko comme ñoom niñ ko waxee koo xam ne nag bu amul da nga koy jox ay moyens boo joxul nit ki moyen mënoo koo laaj résultat comme da nga koo nar a laaj résultat moom it sañ na la ne jox may moyen mooy ci nangam ak nangam loolu ñoom buñ ko comprendre c'est leur problème la ngeen bëggoon yàlla defu ko li yàlla def mooy ay gor yu daje président bi di gën a wane ne as gor la di ko mérité président ñii bëgguñ la yàlla musal ci ñu mel nii réew mi nag li ko yàq mooy saay-saay bu ami moyen ak fenkat yu am paas moo mën a tax ñu naaw ba Dubaï def seen émission yendoo maanaam toog 2 heures de temps di fen wax ne am nañu information su ma wax mooy Yérim ak kooka am nañ information ñu xëy gouvernement bañ tabb wane leneen lu dul loolu. xam nañ ni ay militants dëgg la ñu am. maa ngi def silence rajo mais trop c'est trop aussi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.